أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñi ngi leen ni di leen fay di leen dalal ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV comme niñ leen ko déggee woon tey ñu ñëwaatoon ngir baaxewaat leen rek ay secret yu kéemaane ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV di leen ñaan ngeen di abonné ci chaîne bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot di leen ñaan it ngeen di partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama man see jariñu comme niñ leen ko daan waxee rek ñun moom doomu aadama yi képp lan fi nekkal incha allahu taala bépp secret bu ñu xam ci wàllu asraar daan leen ko baaxee bu soobee suñu borom bu mënee génn ndax dafa am secret yoo xam ne ci moom du secret yu ñuy weer incha allah li mën a génn lépp lu war a génn rek incha allah daan ko génnee ci seen bu soobee yàlla ñu leen wax rek ngeen abonné di koy partager waaw secret bi ñu leen indil nag tey mi ngi jëm ci wàllu maanaam bayra njaay képp koo def incha allah da nga am client yu bari ci sa njaay ci lépp loo yëngatu nag muy wàllu bitig wala maanaam lépp loo yëngatu rek incha allah boo ko defee suñu borom dana la si defal tawféex dana la xëccal client yi ñu ñëw bu soobee suñu borom mu secret bu mag bu kéemaane waaye niñ koy defee da ngay bind li ngay jàkkaar sa écran rek muy allahu kun bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim boo paree nga bind xaadim musallas bi pare si biir biñ def jaamixu bi boo ko bindee nii nga ko gisee nii kamantara soo paree nga ëw ko takk ko sa boutique sa buntu boutique maanaam fi ngay jaay ci buntu bi nga koy takk incha allahu taala suñu borom dana tàggatal nit ñi ñu ñëw wuy si la bu soobee suñu borom subhanahu wa taala loolu lañ leen indiloon tey ñu leen jox digg beneen yoon incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.